قد وجبا له لنا من خدم بركة الذي الوجود والخدم قد وجبا له لنا من خدم سبحان ذي البهاء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه نسألك علم الخائفين منك وخوف العالمين بك وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki julli di mbokki taalibe yi comme niñ ko fas yéene baaxoo defee alxames bu nekk ak dimanche bu nekk defal leen ay gëstu yoo xamee ne ni dafay jëm ci wàllum sëy ñu ngi sukkandikoo ci benn téere boo xam ne ñu ngi koy wax at yi li yëlil xayaati zawjiya tey nag thème bi nga xam ne moom lañ leen andiloon mooy dawaafi'u ziwaaj maanaam lan mooy poussé nit ki ci pour mu daal di am borom kër wala lan mooy poussé nit ki ci mu daal di wuti soxna bu fekkee ne dañoo sukkandikoo ci waxu ñi nga xamee ne ni seen xam-xam dafa màcc jëm ci xelum doomu aadama ñoom dañuy faral di wax ne nit ki lépp loo xamee ne ni def na ko am na lu ko poussé pour mu daal di def mbir boobu noonu saa soo xamee ne nag la mu ci bëggoon ca mbir boobu muy def amu ko ca la ko poussé woon pour mu def ko mën na kaa poussé ci jëmale ko si beneen mbir maanaam nit ki nga xamee ne ni dafa gis ndaw bëgg ko maanaam ngir taar ba ndaw si am maanaam ba mu takk ko am na lu ko poussé moom mooy taar bi moom moo ko poussé si ndaw si mu daal koy takk léegi nag bi nga xamee ne dem na ba takk ndaw si maanaam dem ba taar ba jeex gisatul taar ba la ko poussé woon pour mu takk ndaw si te mooy ab taar mën na koo gis feneen loolu mën na kaa poussé waat ci keneen pour mu daal di dem ndat koy takk loolu lañ wax léegi nag bu fekkee ne maanaam dañoo sukkandiku ci wax jooju noonu maanaam képp koo xamee ne nii maanaam da ngay dugg ci ab sëy moo xam ko góor wala ngay jigéen war ngaa jéem a xam ne man lii de objectif bii de moo ma tax a dugg ci sëy bi maanaam lii moom moo tax mu daal di dugg si ndaw si gis naa ko benn dafa baax wala dafa am diine wala yu ni mel dégg nga wax de maanaam nit ki nii ba tey bu fekkee ne soxna dafay dugg si nit ki war naa am lu ko poussé ci pour mu dugg ci waa ji ngir ne daa gis waa ji am na diine waa ji baax na waa ji mel na ni mel na naa waa ji baax na waa ji mel na ni mel na naa ci biir loolu bu fekkee ne nit ki sax dafay dugg ci moom tamit war naa limité li nga xamee ne nii moom mooy yaakaaram ci waa ji parce que ndax nit ki saa soo xamee ne nii jël na alalam def ko ci benn société daal di yaakaar ne bu fekkee ne liggéey nañ bénéfice bu génnee maanaam dina am ay millions bu fekkee ne bénéfice génn na mu daal di am ay junni su boobaa benn bu xoloowul ak société boobu noonu tàqali ko dafay am ndax waa ji lim yaakaaroon ci biir millions yooyu amu ko waaye dafa am maanaam li nga xam ne moom mooy ay junni donc li ma bëgg a wax foofu rek bu fekkee ne da nga dugg ci ab say bul yaakaar alal ju bari wala nga yaakaar nangam ju bari wala nga yaakaar ci nit di wala gi da ngay limité sa yaakaar jiital benn yaakaar rek moom mooy yaakaaru li nga xamee ne ni moom mooy damay say peut-être te yàlla rek tax bu fekkee ne def nga ko loolu mun na la yombalal sab sëy te dana tax maanaam sab sëy daal di am solo. tomb bi ci njëkk moom mooy ad daafi'u ad diini maanaam daafi'u diini maanaam nit ki dafa takk soxna maanaam ngir ne maanaam dafa dégg alquran daal di wax ne wa ankihul ayaama minkum wa saalihiina min ibaadikum wa imaa'ikum maanaam da ngeen takkal soxna ñi nga xamee ne nii amuñu ko moo xam góor lañ wala jigéen lañ tuggee seen ay jaam yu góor wala jaam yoo xamee ne nii jaamu jigéen la responsable lay waxal foofu nga ne ku takk soxna lu tax nga takk soxna mu ne la dama dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne yaa ma'shara shabaab man istataa minkum al-baa'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil-basari wa ahsanu lil-farj maanaam yéen waxambaane yi képp koo xamee ne nii mën naa takk soxna
na ko def ngir ne moom moo gën a fekk ab gis te it moom moo gën a ñoŋal li nga xam ne moom moo di lan pëy te it maanaam waa ji daa takk soxna nga ne ko lu tax nga daal di takk soxna mu daan ne la man de gis naa gaa yu baax yi gis naa yonent yi ñoom ñëpp takk nañ li nga xamee ne moom moo di maanaam soxna ci biir loolu bu fekkee nit ki diine dong moom moo tax mu daal di takk soxna lépp loo xamee ne ni dafa nekk am ci biir kër gi maanaam moo xam ay wuute la yoo xamee ne ni am na ci digganteem ak soxnaam wala ay wuute yoo xamee ne dafa am ci digganteem ak borom kër dana ko muñ ngir benn mbir moom moo di lan moom mooy diine ji tax maanaam man bi may dugg sama diine moom moo ne na dugg ci biir sëy bi sama diine lépp loo xamee ne ni muñ naa ko fi yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom moo koy fay waaye du saa soo xamee ne ni am naa naqar rek maanaam damay dem sama yoon te it maanaam ci biir diine jooju noonu maanaam dina tax ba nit ki yàlla bindul nit mu mat maanaam yàlla bindul nit mu mat moo xam ko góor wala ko jigéen ki saa soo xamee ne ni def nañ benn fët boo xamee ne aju na seen wàllum sëy ñu ne kaa ñu delluwaat daal di àtte woo ci la xamee ne ni moom mooy téereb yàlla suñu borom subhanahu wa taala donc kon bu fekkee ne nit ki dafay dugg di takk soxna maanaam li ko war a posé li ci war a gën a jiite li ci war a njëkk maanaam moom mooy sama diine moom moo ma poussé dinaa takk soxna te loolu nag bu fekkee ne dañoo wax maanaam diine liñ ciy jublu moom mooy yéene ndax xadiis bu siiw boo Umar ibn Xattaab innamal a'maalu maanaam binniyaat maanaam mbooleem jëf yëpp mi ngi aju ci li nga xamee ni moom mooy yéene maanaam yéene ci boppam jaamu yàlla ak li nga xamee ni moom mooy jëf bu mu mënti doon li leen tàqale maanaam mbooleem jëf yëpp mi ngi aju ci li nga xamee ni moom mooy yéene maanaam yéene ci boppam jaamu yàlla ak li nga xamee ni moom mooy jëf bu mu mënti doon li leen tàqale moom mooy yéene moom moo leen tàqale donc ci biir maanaam yéene jooju noonu nit ki dafa ànd ak soxnaam ci biir restaurant wala lu mu mën a doon daal di ne man de dama yéene bégal sama soxna te yàlla rek tax su boobaa dina am tiyaabay bégal li nga xamee ne ni maanaam moom mooy soxnaam donc kon yéene dafa nekk loo xamee ne ni lu am solo la ci lislaam yéene moom moo mën a soppi jëf ju bon daat koy def jëf ji nga xamee ne ni moom mooy jëf ju baax ci biir yéene jooju nga xam ne maanaam dafay soppi jëf ju bon yóbbu ko jëf ju baax niki nii ba tey yéene jooju nga xam ne maanaam moom moo tàqale maanaam jaamu yàlla ak jëf comme niñ ko waxee woon sànq lekk sax boo koy def boo ci yéene dañ ci am tiyaaba ak yu ni mel mun nañ ci indi benn exemple boo xamee ne ni xewoon na ci benn yahud ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yahud bi ñu ngi koy wax Zaydun ibnu Saad moom ci boppam dafa lebaloon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tàndarma na ko maanaam jour tel maanaam nga may fay bi loolu amee ñu ku nekk dem biñ demee ba toog ba mu yàgg nga xam ne délai bi sax jotagul yahud bi daal di ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daat koy poñe daal di jàpp ci li nga xamee ne moom moo di chemise bi daal koy gësam xool ci moom xool boo xamee ne ni xool bu metti la mu daal koy wax na ko yow Muhammad xanaa dooma fay sama bor bi maa ngi waat yàlla ne man de xaw ma ci Banu Abdul Muttalib maanaam ak yeexe li nga xam ne moom moo def bor te jaxasoo naa ak ñoom maanaam xam naa leen xam gu wér te yahud bi muy def loolu boobu Umar ibn Xattaab mi ngi toog ci wetam mi ngi xool ki nga xam ne moom mooy yahud bi xool gu metti xool bu tar maanaam xoolu bañeel daal xool boo xam ne daf ko mere lool daat koy wax na ko yow noonu bu yàlla bi de maanaam lii ngay wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lii ngay jëf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko maa ngi waat ci ki nga xamee ni moom moo ko yónni ci dëgg de bu fekkoon ne awma loo xam ne moom laay seet maanaam dinaa la rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tourné daal di xool Omar maanaam xool bu dal xool boo xam ne yonent bi sallallahu bi nga koy xool sax dafa muuñ maanaam daal na ko man ak moom aajo wuñ loolu li ñu aajo moom mooy nga daat may digal ci may rafetal ci ab joxe maanaam di fay ba nga digal ko moom maanaam ci rafetal li nga xamee ne ni moom lay sàkku lépp lu muy sàkku mu da koy def ci ak dal ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax Omar daal na ko maanaam demal nga daal koy fay borom te soo ko fayee ba pare na nga ko dolli maanaam 20 maanaam ci lu toll ne lim ma lebaloon
maanaam ci li nga xamee ne moom mooy tàndarma bi Omar daal di demee fay ko pare daal ci dolli lu toll noonu lu bari yawut bi daal koy laaj na ko mooy Zayd lan moo tax maanaam nga daal ci dolli mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ma diggal ma daal ci dolli kem ni nga xamee ne ni moom nga doon jëflante moom ci lu ñaaw te loolu lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy def ñu xam ne ak yéene ju sell moom moo taxoon maanaam mu daa koy def ci la yahud bi daal di waxee Omar daan na ko maanaam ndax xam nga ma Omar na ko xaw ma la mu ne ko man maay Zayd ibnu Saxna daan na ko man maay Omar daan na ko fóore bi maanaam borom xam-xam bi nga xam daan nekkoon seen diina moom ci tawraat la nekkoon maanaam téere boobu daal di maanaam na ko yow yaa borom xam-xam boobu mu ne ko waaw man la mu ne ko lan moo loo tax maanaam nga daal jëf ji nga xam ne maanaam moom nga jëf mu daal di wax Omar daan na ko maanaam lu xamu woon maanaam ci màndarga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam bi ma xoolee ci moom lu dul ne damaa gis ci moom maanaam ñaari màndarga yii ne naan na ko màndarga bu njëkk bi moom mooy saa soo xamee ne nii mer gi ak lewet daf koy jiitu naan na ko ñaareel màndarga bi maanaam mer gi du dolleeku mukk lu dul ne maanaam ak lewet lay dolli maanaam saa su meree rek maanaam ak lewet lay dolli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mer gi lu mu tar ak lewet moom mooy dolleeku ci li nga xam ne moom moo ci mer googu noonu léegi nag mu ne loolu laa doon tajriba maanaam loolu la doon nattu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bi mu xoolee gis na loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la tuubee daal di seddale Omar na ko man day maa ngi dugg ci li nga xam ne moom moo ci diine l'islam ci la ànd ak moom daal di dugg ci diine l'islam donc kon li ma bëgg a wax foofu maanaam yéen ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li nga xam ne moom moo ci diine l'islam ci la ànd ak moom daal di dugg ci diine l'islam donc kon li ma bëgg a wax foofu maanaam yéen ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu sell maanaam te rafet moom moo soppi maanaam waa ji ba mu mën a dugg ci li nga xamee ne moom moo ci l'islam exemple yi ma foofu joxe rek moom mooy yéene ju rafet dina soppi jëf ju ñaaw daal koy def jëf ju baax comme niñ ko gisee ci hadis boobu nga xam ne moom moo xew donc kon bu fekkee ne nit ki dafa dugg ci sëy na ci dugg ne sama diine moom moo ko dugal moom moo ci dugal dugg ci ak yéene ju sell maanaam ak baax yéene gi bu ñu ko waxee moom mooy yéene joo xamee ne nii yéene ju sell moom mooy yéene ju baax donc kon képp koo xam ne dafa duggoon ci sëy moo xam ko góor wala ci jigéen te amul woon diine taxul woon mu dugg ci tey jii na soppee ne man sama diine moom moo ma digal pour mu daal dugg ci sëy donc bis ni ki tey maa ngi fas yéene ànd ak sama jëkkër ci ak sell ak ci diine l'islam kon biñ génnee si tomb bu njëkk boobu moom mooy ad-daafi'u diini ñu ñëw si tomb bu ñaareel bi mooy ad-daafi'u al-ijtimaa'i maanaam comme ni nga xamee ne nii noonu lañ ko xamee maanaam bu fekkee ne ñu nekk ci société boo xamee ne ni dañoo mucc société bu baax chaque jour dañuy xool ñi nga xamee ni ñoom ñoo célibataires yi maanaam si daraja par daraja maanaam nit ki daa toll ci sëy ñu naan ko yow amagoo borom kër nit ki daa toll ci wut soxna ñu naan ko yow amagoo soxna ba tey comme ni ko nit ñi di defee maanaam société bi ci boppam moom moo lay poussé pour mu daal di takk soxna nga xam ne société bi saa soo xamee ne nii gis nañ waajoo xam ne dafa am 30 ans amagul borom kër amagul soxna dañ koy commencé amagoo soxna commencé di chàkk ci moom rawatina Sénégal day dégg sax ñun moom ba góor laa dégg nga wax ji bu fekkee ne tamit jigéen joo xamee ne dafa am 25 ans maanaam amagut nga xam moom mooy borom kër day commencé dégg yow lu la tey say looy xaar da ngay nekk fii daax kur ñeeg nangam sangam xeet bi la am na ci ñoo xam ne loolu moom moo leen di poussé pour ñu daal di dugg ci li nga xamee ne ni moom mooy ci biir sëy donc boo xoolee société yi lu ëpp ci sëy yi maanaam sëy yi li ci ëpp maanaam loolu moom moo leen poussé pour ñu daal dugg ci li nga xam ne moom moo ci sëy donc ci biir loolu nag day jar ñu daal di taxaw tuuti daal di fàttali ne maanaam ñaari am na ci borom kër yoo xamee ne ni bu ñu xasee ba takk soxna dañuy bëgg dagg mboolem relation yoo xamee ne ni maanaam am na ko ci biti tere ko muy jëflante ak ñoom maanaam ak yu ni mel nga xam ne dañ koy tere sax ci muy bañ a jokkoo wala di génn di dem si dëkkandoo yi ni ki nii ba tey tere ko ay doomu nijaayam dégg nga wax ci ay doomu bàjjanam ak yu ni mel maanaam bépp relation boo xam ne amoon na ko ak société bi rek maanaam waa ji daf koy bëgg a def loo xam ne daf koy bëgg a dagg ni ki nii ba tey contraire bi mën na am nit mën naa takk maanaam ak jigéen
jigéen ji ñëw bëgg koo tere tamit mboolem relation yoo xamee ni amoon na ko ci biti maanaam ci lu jëm ci maanaam ay doomu bàjjanam ak doomu nijaayam ak yu ni mel loolu nag bu fekkee dañ ko xool day nekk loo xamee ne ni maanaam munta nekk ndax comme muy sukkandikoo ci waxu maanaam philosophe muy Aflaton dafa doon wax naan français daa mel ne Platon la ñuy wax dafa doon wax naan innal insana madaniyun bi tabihi maanaam nit ki dëkk la ci boppam li ñu koy tekkee mooy nit ki mënul dund sans ñeneen ñi loolu bu ñu jàngat bi ñu ciy am rek moom mooy yàlla suñu santaan la dafa bind nit ñi ñu wuute ku nekk am kàttan bu mu def si yow boo xamee ne ni moom ngay utiliser pour jariñ ci keneen ki dem am beneen kàttan pour utiliser ko pour yow nga daal ci jariñu donc kon du jaadu ci benn góor muy tere maanaam soxnaam société bi du jaadu it ci benn soxna muy tere borom këram li nga xam ne moom moo di société bi bu fekkee ne nag dafa am sabab daa am lu tax mu tere ko su boobaa dañuy xool sabab boobu noonu bu fekkee ne maanaam sabab bi daa nekk lu baax maanaam par exemple waa ji daf koo teg ci teeyu bakkanam rek daan ne maanaam man daal dama fiir te ma soxna bëgguma muy génn ci biti bëgguma nit ñi du ko kii ba teg ndaw si loo xam ne day waar benn su boo am na ñaari solution mu muñ waa ji ci natt yooyu am ci fekk yàlla subhanahu wa ta'ala wala mu dara demande li nga xam ne moom moo di lan fase waaw bu fekkee ne loolu am na ci kon bu fekkee ne dagaa teg ci ak fiir waaye saa soo xamee ne nag waa ji moom teg ko ci ak fiir maanaam dafa tere ndaw si maanaam dëkkandoo yi ngir ne gis ne dëkkandoo yi bu muy dugg ci këram mën nañoo yàq ab sëyam su boobaa loolu dañ koy bëgg ci maanaam ci lislaam mën na koy tere wala sax maanaam bu fekkee ne nit ki da koo tere dëkkandoo yi maanaam ngir ne ay yàqkat dal yàq moom bari na ay yàqkat la wala yeneen exemple jëfandikool bu la neex maanaam loolu it su boobaa lislaam day nekk loo xamee ne daf koy bëgg donc kon dafa ijtimaay maanaam loolu nit ki société bi dañ koy pousser ci pour mu daal di am li nga xamee ne ni moom mooy borom kër xanaa ñu dem si li nga xam ne moom mooy ci troisième point bi tomb bu ñetteel bi moom mooy daafixul ubuwatu wal umuma maanaam nit ki si boppam dafay takk soxna ñu ne daa bëgg a dégg doom ji naan ko papa wala mu bëgg a dégg doom joo xam ne danaan ko yaay léegi bu fekkee nag waroo dafa am si diggante ñoom ñaar ñu way dencante yi kii ne man dama bëgg maanaam kii ne man bëgguma kii ne dama bëgg ngir ne moom loolu la bëgg kii ne bëgguma moom fi mu ko teg benn bu dee ndaw si la mu ne day bañ ab taaram dem wala dafay bañ yaramam daal di ras wala yu ni mel bu fekkee ne ku góor ki daal ne man bëgguma ngir ne maanaam awma alal joo xam ne moom laay dundalee njaboot wala awma mënuma financé li nga xam ne moom moo di njaboot su boobaa nag ab xëccoo wala ab kii mën naa xew seen diggante su boobaa li nga xam ne moom lay waral moom mooy taxali ko mën naa am si diggante bi ñoom ñaar ci loolu dangay gis yenn soxna yi dañuy war seen borom kër yi dem di def li nga xamee ne ni moom mooy planning familial ci biir planning nag dinañ ci ñëw daal ci leeral bu fekkee ne comme ci arab bi mën nañ koo séddale si ñaari pàcc dafa am lu ñuy wax maanaam tandibu nasl am loo xam ne dañ koy wax taxdiidu nasl bu fekkee nañ koy wax moom mooy dagg ak jur carrément li muy firi nag mooy dafa am ci benn dëkk boo xamee ne ni dañoo teg benn loi daan ne nit amul droit am fii ci dëkk bi lu ëpp benn doom wala nit amul droit am lu ëpp ñaari doom wala ñetti doom exemple maanaam bu fekkee ne loolu am na maanaam ci dëkk mu nekk ab loi boo xam ne voté nañ ko mu jàll loolu day nekk loo xam ne dafay xaram donc kon bu fekkee dañoo wax taxdiidu nasl loolu lañ ci jublu bu ñu xoolee ci yenn duwal sharqiya yi am na fa nga xam ne dañoo wax ne dëkk sàngam ci dëkk yooyu maanaam nit amul droit am lu ëpp ñaari doom ci biir loolu sax nga xam ne nit ki bu fekkee ne dana man day dama bëgg am doom bu góor yàlla nattu ko mu am doom bu jigéen bu ñëwee dañ koy ray ba keroog muy am doom bu góor loolu nekk loo xamee ne dëppoon ak diine lislaam bëggu ko nekk na it loo xamee ne ni dafa xaraam ci diine tomb bu ñaareel mooy tanzimu nasl nag moom mooy li nga xamee ne ni moom la lislaam bëgg moom mooy benn médecin daal di orienté maanaam benn soxna
ngir ne dafa gis ne bu juree lu bari mun na kaa andil maanaam ay feebar wala sax ñaar ci way dencante yi ñoom ñoo wax ne maanaam dañoo bëgg a organiser li nga xam ne moom mooy ak njur dégg nga wax ci maanaam da am doom mu ne ko defal par exemple planning boo defee plan defal def ko maanaam pour mën a noppalu pour mën a organiser ni nga xamee ne ni moom nga jure buñ ci dëppoo loolu lay nekk loo xamee ne ni l'islam bëgg na ko loolu la ñu woowee tanzim an-nasl loolu nag li tax mu dagan ñu ngi ko sukkandikoo ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy an abi Saïd al-Xudri radiyallahu anhu qaala wax na ne xarajna maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi gazwati bani al-Mustaliq maanaam ci benn gazwa génn ànd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn xare ci biir xare boobu nag dañ cee jàppoon ay soxna yu baree bari maanaam ay jaam lañ ndax dañ leen a jàpp ci li nga xamee ne ni moom moo di xare bi te jamono jooju noonu gëj nañoo fekk li nga xamee ne ni moom moo di lan maanaam seen soxna yi léegi bëgg nañoo jaxasoo soxna yooyu waaye bëgguñu faa bàyyi li nga xamee ne ni moom mooy seen doom bëgguñu ñu am doom nga xam ne bu ñu sëy ñoom dañuy azl maanaam bu ñu sëyee ak moom ba ndox mi di waaj a génn dañ koy génn daal koy tuur ci biti donc kon ñu bëgg a def loolu ñu wax ne loolu ndax loolu dañ koy def te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nii balaa ñu koy def donc kon nañ ko laaj bi ñu laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne leen maa aleykum an laa tafaalu maa min nasamatin kaaf donc kon nañ ko laaj bi ñu laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne leen maa aleykum an laa tafaalu maa min nasamatin kainatin ila yawm alqiyamati illa wa hiya kainatun maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne leen maanaam yàlla bu fekkee ne dafa dogal ne doom dafay am maanaam kenn mënut a wax kenn mënut a fexe ba doom du am donte sax da nga kaa tuuroon ci doj wi bu fekkoon ne doom bi foofu lay jaar génn maanaam dina jaar génn donc kon xadis boobu lañ ci bëgg a sukkandiku rek moom mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal na leen ne mën nañoo def tanzimun nasl boo xam nag ci jumtukaay boo xam ne bi nga koy defee moo xam da ngay utiliser comme li gars yi di utiliser ak yu ni mel am na beneen xadis tamit buy dëggal loolu wax mu ne kunna naazil ala ahdi nabi sallallahu alayhi wa sallam wal quran yanzil maanaam daal nañ seeg suñu soxna nga xam ne bu ñuy seeg moom ba ndox bi di waaj a génn dañ koy génn tuur ko te boobu alquran karim mi ngi doon wàcc donc kon lim jublu ci naazil an nisaa'ina kon fii naazil bii mën nañ koo firee organiser li nga xamee ne ni moom moo di lan maanaam ak njur léegi nag bu fekkee ne comme ci jamono yi jumtukaay yu bees ak xeetu mel noonu nga xam ne mën ngaa tuur ndox mi si biir sax te du wàññi dara maanaam doom doo ci juddoo ak xeetu mel noonu am na ci yenn yoo xamee ne ni du dagan maanaam ci biir lislaam day jaaru ñu rek koy tudd am na ñoo xam ne butu njuróo bi si boppam la ñu dagg carrément wala ñu daal di dindi nen yi nga xamee ne ni ci la nit di formé woo pour nekk li nga xamee moom moo di nit wala yu ni mel su boobaa du nekk loo xamee ne ni day dagan donc ñu yemale ko fii ba beneen jotaay bii di jëw incha allah taala ñu àggali ak yéen li nga xamee ne ni moom mooy dawaafi'u ziwaaj wasalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi sant sëñ Mbacke Maar sëñ Xaadim Fay ak mboolem képp koo xamee ne yaa ngi nekk ca tahliya lil hayaati zawjiyya wasalaamaaleykum wa rahmatullah